Wantu be xanaa dañ doon dekki nag ci suba ba léegi maa ngi toog di xaar. ni jaay sunu wóor naa ba sonn soo ba tey maa ngi wër mburu mën naa fexe ba am boulanger yi dañoo grève xanaa yëgoo ko woon. Ah bon waa pain dañoo grève Sénégal daal nii rek grève rek médecins yi buñ grève bàyyi étudiants yi grève bàyyi professeurs yi grève bàyyi ah Sénégal daal man jombi naa des na tuuti de nappkatu jaani sax dinañ grève leer nañu laa la wax. Ah waaye nag ku grève am na lu tax nga grève ku grève am na lu tax nga grève na état bi wax ak ñoom rek jéem leen saafaral seen li ñu bëgg waaye léegi kon dumbe lu ñuy ndekkee ah woor moom duñu ko def de comme que mburu amul daal yow demal si meer cere bi jënd cere ju bari nga ñuy def si ndox def ci meew te mëq yàlla baax na nañu mëq te jàpp ci yàlla. dama ci gën a metti nag mooy boo demee ci kër ministre yi ñoom ñu ngi lekk mburu bu tàng jër ñun baadoolo yi rek ñooy sonn ci grève bi ñun baadoolo yi rek. asalaamaaleykum góor gi. hey ana sàcc bi. waa mais père xanaa da ngay gént fii amul sàcc de Alaaji Sulxu Njaay laa soxla fii la dëkk. maa ngi nii xëccal seen nga toog mbaa jàmm la. jàmm la père jàmm la man suis directeur d'une organisation boo xam ne ci santé ak sport la yëngu quoi maanaam wér-gu-yaram ak tàggat yaram. waaw ren nag dañuy organiser première édition course paa yi quoi ci koñ bi maanaam njëkkante paa yi quoi. yow booy kon course moo tax nga yàq samay nelaw nii ah booy yow xam naa lu tax nga wax ay waxu course. mais ana respect bu doon sa baay di nga ko waxu course. mais góor gi mag suy naan lu tàng suukar saa tax. course bi du course noonu kese course gi organisation bi dafa teg 5 millions pour ko jël. nga ni juróomi million. booy bindal Alaaji Sulxu Njaay. ok père dinaa la enregistré léegi yow la ak yenn 2 pas yu dëkk si ginnaaw koñ bi nii ak yeneen 2 pas yoo xam ne ci côté raay bi lañ dëkk. booy bu la neexee wol Usain Bolt ak Ami Mbacke Thiam. ish ñi ko ñu naan ba noppi. booy xanaa xamoo ma man la Alaaji Sulxu Njaay double moteur Chéri Ndoumbe borom Dakar ak Baliam. le plus grand marathonnier de tous les temps. Tu verras gauche, je vais les massacrer.